alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhawi lfadli waljah subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim ya himmata alcheikh xuduri lana bi hadha almahdari waltaatufi bi nadratin tati lana bidafari wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit yi mbokk yéen ñu suivre chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñëwaat ak yéen ci dars bi nga xam ne moom la ñu digaale woon ak yéen ñu war ko jël tey ci nawaadirul xikam ci téere Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu bi ñuy wax jaamiul jawaami dars bi tey mu ngi nekk ci page 166 Baay Niass ni radiyallahu anhu usika ya majzubu an la tarxala xawaatiran illa ila xaqin ala لا ترحلا من عدم لعدم فإن ذاك فعل مجنون عمي فإنما ذا العالم السفلي طرا كذاك العالم العلوي ما فيه من نفع ولا من ضرر لقي المؤثر بترك الأثر ba qasida bi jeex mu nekk qasida bu am solo boo xamante ni ku xelu rek mën nga cee jëriñu moo xam ci côté diine moo xam ci côté àdduna moo xam ci leneen ak leneen moo xam ci mbirum yàlla te moom li mu fiy wax sax yàlla la ko jagleel ñeel taalibe bi bàyyi ne usika maa ngi lay conseiller ba tey mu ngi ci conseiller mi rek comme ni mu ko waxee woon nasihatun minni ila ixwaani bàyyi ne usika maa ngi lay digal yaa majzubu yow mi nga xam ne am nga jazbu am nga xëcc jazbu mooy xëcc bi nag mun na nekk jazbul xaqi boo xamante ni yàlla moo la xëcc jëmale ci moom waaye mun na nekk tamit xëcc boo xam ne yàlla moo la xëcc rek jële la ci lëndëm yóbbu la ci leer allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumaat ila nuur jële la ci lëndëm ak àdduna jële la ci lëndëm ak dummóoyu yàlla jële la waaye indi la ci loo xam ne moom mooy jaamu yàlla mooy bëgg yàlla mooy jublu yàlla jazbu bu ci munti doon yépp bàyyi nee na maa ngi lay conseiller an laa tarxala nga bañ a yóndi nga bañ a jubal xawaatiran sa xaatir sa xel sa xalaat illa ila xaqin ala lu jëm ci yàlla bu dee nitu àdduna bi tamit yow xam nga li nga bëgg bul jël sa xel di ko yóbbu uteeg sa objectif fixé ko ci sa objectif ba nga atteindre ko nga continuer waaye Baay Ñas wax na la li nga xam ne moom mooy jëriñ mooy jubal sa xel ci yàlla subhaanahu wa taala bàyyi ne laa tarxalan bul di toxu min adamin bàyyeekoo ci neen loo xam ne amalu la njëriñ li adamin ba pare tamit nga dellu ci loo xam ne tamit amalu la njëriñ nit ki booy jógee ci lu la amul njëriñ da nga war a jublu loo xam ne dalay amal njëriñ waaye jàpp li tey bàyyi ko jàppaat leneen lu mel ni moom bàyyi ko loolu ndof la am na ci benn philosophe bu doon wax loolu mu ne jëf benn mbir ñaari yoon ba pare di xaar benn résultat bu différent loolu mooy ndof moo tax bàyyi ne fa inna zaaka fi'lu majnunin ami lii mooy jëfu dof boo xam ne dafa gumba maanaam jëfu nit ku waye di nit ki bàyyeekoo na ci mbindeef yi fase na mbindeef yi jëm ci yàlla dem ba àgg ci yàlla delluwaat ci mbindeef yi nar a dund ak ñoom comme ni mu doon dundee ak ñoom avant loolu mbirum waye di la wala nit ki jóge na ci lu baax jóge na ci lu bon dem ba jot mbaax sàggan ba bakkanam delluwaat ko ci lu bon loolu tamit mbirum dof la li Ibrahima ibnu Adham waxoon taraktul xalqa turran fi hawaaka wa ayyamtul ayaala li kay araaka fa law qataatani fi lxubbi iraban lama xanna alfuaadu ila siwaaka mu ne man bàyyi naa mbindeefu yàlla yépp pour jublu si yàlla subhaanahu wa taala mu ne samay mbokk ak samay doom yépp jirimloo naa leen ndax bëgg la yow yàlla subhaanahu wa taala mu ne boo ma daggate woon ay daggate sax du tax sama xol bi jeng jëm ci leneen lu dut yow loolu moom mooy sidqul mahabbati yàlla nañu ko yàlla may bàyyi ne fa innama zal aalamu sufli gis nga mbindeef bii ngay jàkkaarloo nit ñeeg jamaadaat yeeg yu mel noonu mu ne turran mboolem seen kadaka al aalamul ulwi naka noonu tamit mbindeef bi nga xam ne moom mooy mbindeef bi kawe mooy malaaka yeeg leneen li yàlla sàkk te xamuñ ko wa yaxluqu ma la taalamuun bàyyi ne maa fiihi amut ci ñoom min nafiin loo xam ne day jëriñ wala min dararin amul ci ñoom tamit loo xam ne day lor mbindeefu yàlla bi amu ci dara lu la mën a jëriñ amu ci dara lu la mën a lor lu dul ci ndigal ak yàlla
moo tax bàyyi ne wax ju am solo la lii bàyyi ne luqiyal muathiri bi tarkil athari yaa ngi dajeek jëmmi mbir mi ci boo bàyyee ay jeexitalam. masalan nit ki def na fi benn mbir mu yéem la nga topp nag di yéemu ci mbir mi dina la fa romb dem te doo xam ni mu ko defee waaye mbir mi yéem na la rek wàcc fa mbir mi yow dama la uti ki nga xam ne moom moo defar mbir mi. gis nga fi bâtiment bu extraordinaire buñ fi defar bu fi nekk di taxaw naan kii moo garaaw ban architecte la wala ban ingénieur la jéema la xool ban école la jaar ba mën lii nga jaar foofu noonu ba mën ko maanaam bul yéemu ci mbir mi waaye yéemul ci ki amal mbir mi. kon daf la bëgg a wax ne mindeef bi yépp jullil ci ñoom jullik néew te nga jublu ci yàlla subhanahu wa taala loolu moo lay jëriñ. boo xoolee ci alquran yàlla wax ne ne inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi alleyli wannahaar la ayatin li ulil albaab alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qucuudan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina adaba annar. yàlla dafa ne ci mindeef ak asamaan ak suuf ak ci guddi geeg bëccëg bi ni ñuy dugalante mu ne am na ay kéemtaan ñeel ñi nga xam ne dañoo xelu lañ mooy ñi nga xamante ni dañuy tudd yàlla suñu toogee suñu taxawee suñu tëddee yépp ñu ngi tudd yàlla. mu ni ñu ngi xalaat tamit ci li nga xamante ni moom la yàlla sàkk wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard waaye nag buñ ko xoolee ba pare dañ naan rabbana maa xalaqta hada baatilan lii bindee woo ko neen maanaam da nga ko bind pour ñu xool ko xam ne ki bind lii kat ku jara bëgg la ku jara jaamu la ku jara fonk la moo tax fële ñu ne subhanak sell ñeel na la kañ ba ñu xamee dëgg-dëgg kàttanu ki nga xam ne moom moo sàkk lii. moo tax waqina adaaban naar ñu ne yàlla nañu musal ci mbugal ak safara saa yu xijaab amee rek mbugal am na moo tax dañoo ñaan yàlla mu dindi seen kiiraay seen si digganteem ak ñoom bu boobaa ñu mun a dummóoyu mbindeef bi jublu yàlla subhanahu wa taala. imam yaakaar naa Abu Hamid al Ghazali wax na ko mu ne inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتن ونظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. mu ne yàlla am na ay jaam yoo xam ne ñu yeewu lañ dañoo fase àdduna ragal fitna ñu xool àdduna ba ñu gisee ne àdduna bi du wut kër kuy dund mu ne jaaluha lujjatan dañ kaa jël def ko benn genre dex waaye wattaxazu saalihal amali fiha sufuna ñu jël seeni jëf yu baax def ko comme bateau boo xam ne da leen di traverser loo àdduna bi rek ñu avancé waaye seen objectif du àdduna. moo tax bàyyi ne alayka billahi maa ngi lay soññu ci yàlla fala tashtaghil bul soxlawoo bi ma siwaahu ludut yàlla inna za ndax lii taqwal wali moom mooy ragal yàlla. fii nii nag bu fekkee am na ku ñu ñuy déglu ñoo xam ne mën nañoo wax lan mooy xaafiye bi fii dinañu arrangé ñeel ñi nga xam ne ñu ngi topp arud. bàyyi ne ma sha'nu fi kashfi almukawanaati wala tilaa'i bilmughayabaati allahu aqrabu a'la wa ajal fal tasrif al awqaata fi ilahi jal. bàyyi ne ana ban mbir moo nekk ci yàlla wuññi la kawnu bi. lii bàyyi mu ngi waxal ñi nga xamante ni seeni sayru ci afaaq bi la nekk ci kawnu bi la nekk def ay karamaat def ay mbir yu yéeme. bàyyi ñes ne masha'nu fi kashfil mukawanaati ana ban mbir moo nekk ci yàlla uññil la kawnu bi wala tilaa'i bil mughayabaati wala ngay mën a gis xaybu yi di wax suba lii mooy am at bii di ñëw lii mooy am. mu ne loolu ana ban fayda moo si nekk. mu ne fallaahu yàlla aqrabu moo gën a jege wa a'la moo gën a kawe moo gën a màgg wa ajal te moo gën a yeyoo ci nga jublu ci mbirum àdduna. kon nag fal tasrifil awqaati na nga soppali sa waxtu yépp fil ilaahi jël ci yàlla sa waxtu yépp jël ko rek nga jeexal ko ci yàlla te nga bañ a jublu ci mbindeef ak yàlla gi. ay karaama bu mu nekk sa yitte ay darajaat bu mu nekk sa yitte yow fexeel lekk ba yitte woo nekk jaam ak yàlla bu yàlla gërëm. gis nañ ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam maqaama yi gën a kawe yi mu am yépp yàlla jaam la ko fa tuddee. wa innahu lamma qaama abdullah subhaana alladi asra bi abdihi laylan alhamdulillahi alladi anzala abdihi maqaama yi gën a kawe yépp yàlla jaam la ko fa tuddee. moo tax bàyyi ne fal tasrifil awqaata fil ilaahi jal na nga soppali say waxtu yépp maanaam na nga jeexal say waxtu yépp ci yàlla mi nga xamante ni ku màgg la. Baay Ñas
tëjee salaatu ala nabi ne wa salliyan ala rasulil mustafa lahu lwasilatu lahu qablu istifa salla alayhi llahu ma tajalla fi qalbi man zakka ida taxalla bàyyi na yàlla julli ala rasulil mustafa ci yenent bi nga xamante ni ku ñu tànn la lahul wasila moom la ñeel al wasilatul uzma bi ñu waxoon ci dars bële na la nga xamante ni defoon nañ ko ci jëf bi nga xamante ni moom la Macky Sall defoon ci ba ñuy nodd mu noppi wasila boobu noonu moom la bàyyi di junj fii waaye tamit mën na nekkaat leneen lu dut loolu lii ala xasabi fahmi ci li ma comprendre bàyyi ne lahu tamit ñeel na ko qablu lu jiitu al istifaa mooy tànneef moom tànn nañ ko lu jiitu mbindeef bi di am parce que Baye Niass wax na ne rasulun min al mawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama nekk na yenent te boobu fekk aadama yàlla sàkkagu ko Baye Niass ne salla alayhi llahu ma tajalla fi qalbi man zakka ida taxalla yàlla na nga julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam fiyeeg moo ngi fenk ci xolu koo xamante ni ku ñu laabal la ida taxalla bu weetee wala bu summeekoo ci leneen lu dut yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla defal tawfiq may ñu jëriñoo mbind ak baay bi nga xam ne Baay nee na lii mooy samaratu xayaati mooy sama meññeetu dund yàlla nañu yàlla may ñu jëriñoo ko ndax garab bokk na ci li ëpp njëriñ ci garab mooy meññeef yi yàlla nañu yàlla may ñu mun cee jëriñoo bu baax a baax ba mën cee jëriñi bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yàlla yóbbu ñu ci bés bi nga xamante ni moom la ñuy jublu muy bésu mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam yàlla may ñu ci bépp xéewal bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh